Baldé professeur Mané mbokk yi jamono ji may wax ak yéen ñu ngi noonu sa jéew ga mbokk yi arbitre wax nag ñoom 19h10 moo jot 19h10 arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër moment bi may wax ak yéen di 19h10 moo jot arbitre ngay wax ak ñaari mbër yi li lamb bëgg ak lamb bañ professeur Mané mbokk yi moo wan ginnaaw Boy Baldé la ñu jàkkaar lool arbitre ngay wax ak ñoom professeur Mané Boy Baldé mbokk yi Boy Baldé professeur Mané arbitre ngay wax ak ñoom la ilaha illallah cey bi combat waaye bu leen fàtte le 9 février fii ci arène nationale ci production mbokk yi moo nu woo fii ci diggante Karbala ak Mbengue Mboro combat spécial bi mbokk yi dox ci Bouba ak Bour Sine drapeau Lirou Diane la mbokk yi loolu le 9 février la ne ko ñëpp waay Boy Baldé ngi ñaan professeur Mané mu ngi ne tekk di ko déglu Boy Baldé professeur Mané la ilaha illallah ku ci ne di bëgg a suuf ña ngay lewtoo bu dafa dem nag kenn waxam ak dem nag ngay taalib faaw jëram waa doon jaay tey mu la mu bokk yi professeur Mané Boy Baldé mépp na waaye professeur di taxaw di ko déglu di lewtoo bay la ilaha illallah drapeau Fallou Faye la ñuy bëre Boy Baldé professeur Mané mbokk yi ñu ngi noonu waaye mbokk yi bu lamb waxoon dëgg professeur Mané kon tey duñ ko dégg fii waaye Boy Baldé moom it bu lamb waxoon dëgg tey du tollu fii waaye lamb noonu la professeur Dewla daan na ko la ilaha illallah professeur Mané daan na ko baat ak tontu la waxoon naa leen ko da ko door jàpp tànk bi Boy Baldé wut fu mu tëdd professeur Mané daan na jël bu rëy la ilaha illallah ay waxoon naa leen lii waxoon naa leen ko doole doxul jàpp doomi Grand Yoff fi daan na Grand Yoff daa bokk ci làmb Grand Yoff fexe nañ ba marqué seen empreinte ci làmb la ilaha illallah maa la wax lii mais professeur combat bi dafa gaaw de. Foo dem combat bi dafa gaaw ci man. non mais yow bii mooy sama 24e combat. waaw. non 25e combat. waaw 24 victoire benn dafa damaa juumul. waaw. noiru nu ma daan. waaw. def ko xale la. waaw. ba pare jàmbaar. waaw ñu mu dëgg yàlla ñuy tax ñu ñu ñoo tax ñu mais bi ngay ñëw yaakaaroon nga combat bi dina gaawee. xam nga fu ma jëm. waaw. yéen xam nga fu ma jëm. yéen xam nga fu ma jëm. foo jëm. mais professeur. mais professeur waxoon nga ma lii. li nga ma waxoon. professeur. mais professeur. professeur Mané. la ilaha illallah. professeur waxoon nga ma ko. baat ak tontu la. la ilaha illallah. professeur a ngi noonu mbokk yi. tey combat bi yàggul.
waa teg tontu la nga ne ma lan. sëñ Baba Mbacke. ay daaxay dem doomu aadama. mais fu mu jëm. billahi. waaye foo leen jëm. waaye mais Grand Yoff lañ nar. war na Serigne Baba Mbacke. mais Grand Yoff fu ñu jëm ci làmb. waaye mais déedéet waay. man la Pathé Baldé c'est le Grand Yoff. man la Pathé Baldé mais Grand Yoff da ngeen xew. mais da ngeen xew da ngeen xew. kii dañ ko mën nañ ko bu doole barki démb laa bëre daan comment ka bu réer Diop Safle bu Parcelles gaa yëgoon ni ma ñoom xaw ma sëy jàmbaar xaw ma jàpp leen magane ñu Grand Yoff lañ dëkk ragaluñu fu ñu dëkk